ngir di am suñu vidéo saa yu ne abonné fii te activé cloche bi lépp yem. barke borom Tuuba laka saraftu jërëjëf wa merci Ahmadou Bamba sëriñub sëriñ si laka saraftu jërëjëf wa merci Ahmadou Bamba sëriñub sëriñ si laka saraftu jërëjëf wa merci Ahmadou Bamba sëriñub sëriñ si laka saraftu jërëjëf wa merci laka saraftu jërëjëf wa merci Ahmadou Bamba sëriñub sëriñ si Seexul Xadiim wéeru waayu gor si laka saraftu jërëjëf wa merci ya Abdallahi si sama wal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci Xaadim Rasuul bi rabbul arsi laka saraftu jërëjëf wa merci yaakaari jaam ñi laqu waayu gor si laka saraftu jërëjëf wa merci dambakke yaa di soppi buuru si laka saraftu jërëjëf wa merci yaa magi mag yaa mag sama ak suuf si laka saraftu jërëjëf wa merci yaa magi mag yaa mag sama ak suuf si laka saraftu jërëjëf wa merci mag moom turam la de ko sant ndaw si laka saraftu jërëjëf wa merci sëriñ bu mag bi moom la ràññeel sëñ si laka saraftu jërëjëf wa merci yaa asadullahi nangul ma sant si laka saraftu jërëjëf wa merci yaa asadul kitaabi téere téere si laka saraftu jërëjëf wa merci yaa asadur rusuli sangu sang si laka saraftu jërëjëf wa merci laka saraftu jërëjëf wa merci ya adadul jundi kuréel sunnat si laka saraftu jërëjëf wa merci ya adadul bi kuréel su texe si laka saraftu jërëjëf wa merci Kasim turam la laka jundullahi si laka saraftu jërëjëf wa merci muy Ibra Faalu Yàlla kon Baay Faal si laka saraftu jërëjëf wa merci muy Ibra Faalu Yàlla kon Baay Faal si laka saraftu jërëjëf wa merci amul morom amul morom kon merci amul morom si sang si amul morom kon merci amul morom si sang si ci li nga doon ci ki nga doon ko doon fuñ dagg Yàlla fekk yaa fa doonu ci li nga doon ci ki nga doon ko doonu fuñ dagg Yàlla fekk yaa fa soonu du nit du jinne te doo malaika du kainaati lahi doo mudaaka du nit du jinne te doo malaika du kainaati lahi doo mudaaka du nit doo jinne te doo malaika du kainaati lahi doo mudaaka gaay borom Tuuba ndawal guduuf la ku reggiwul ci Bamba amut yi bon la gaañi borom Tuuba cere ju neex la lu mooy cereem ju neex ji rek ab cox la gaay borom Tuuba ngelaw lu feex la lu dul ngelaw lu Bamba liw tàngoor la gaay borom Tuuba lu leer a leer la
lëm la gaañi borom Tuubaa lu duufa duuf la ndawal gu Yàlla la ko may ay yaxana jàpp ci daam muy dëggi jàpp Yàlla tudd turam muy ngeen gi tudd Yàlla borom Tuubaa di tudd turu wa màgg na mooy dëggi tudd Yàlla mbóot ma àgg na ku bëgg a sell del dikkar turam wi dikran kasiira tey xalam melam wi di ko dikkar bi zikri wa tafakkuri ku ko saxoo war naa ni dootu la sori wali yu gëmil moo ma dey turam wi ma di ko dikkar ba janoo melam wi man di ko zikkar ba janoog melam wi gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko waaye du tee man a ko nam mu naa la borom Tuubaa yaakaar yi bëgg naa la waaye du tee man a ko nam mu naa la borom Tuubaa yaakaar yi bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca la sax sa xol di jooy sa bët di tooy te yaa tax de leen di kër turam wi yëkk leeram ji buy wuta jullu lañ xamal ne xam ngi te lii ma wax ak a soreek ay njorotu xaqul yaqiinu la ci am di farutu te lii ma wax ak a soreek ay njorotu xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu te lii ma wax ak a soreek ay njorotu xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu ndaxam am murid saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murid murid dëgg yombul la yombay nga wax ni man ab murid la te doo ab murid murid dëgg yombul la yombay nga ni man ab murid la te doo ab murid ku tàggoogul ak soxla tey du murid ka tàggoo ki soxla di gën jib murid fobal sa sëriñ teeg bi da xol xalam te bul wax lu bul wax li lee dikk murid murid bu bu sëriñ dul du xoofi xolam du am soxla yàlla naa di boobe murid yëgal kat ni duniyaa ni ak deex la mel te nag ab sëriñ moo di gaalu ko murid ndegam nag sëriñ moo di gaalu murid moyul génn jëm fenn yow ki murid ku génnul du lab mukk ku kuy génn laab akay leb tey yaara yaa ko murid telef mën la tee kët nga leef laab lu dul nga wut sab sëriñ yow te muñ ak murid ku wax lefu lu dul sab sëriñ dal di laab te leef jépp far kët te sarti murid wutal sab sëriñ yow te loo ñàkk muñ te loo am fobal jox ko kon ngay murid murid day muñu ñàkk muñ jépp lor ba sangam ba dàkkul ko luy lor murid lu lay dal ci ak ñàkk maa lor muñal ba sab sang teggin la ko yow murid bu sab sang teggee sa ñàkk ak sa lor ku lay deeti teg ñàkk ki lor murid bu teggi gulit nag sa ñàkk ak sa lor ku koy deeti teggeeti tontul murid li lee tax ku tuddu murid yomba gis la te gis ku tuddu murid tey murid murid dëgg day deeti
deewul adaan li dee metti metti jotul ak murit amaana nga gis waay ju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def ab murit gisal waaye ngi jóg di daw ci murit ba am ay murit nag te kët dub murit gisal kii tam jóg di daw ci murit ba dundam nga farje murit murit ku fas ni ku am ay murit di murit tabas ni ku ñaaki murit dub murit xamul la yëgul sax la ak la xew dugg du murit sax xamul ak murit defarkat bi maa ngeete ak sa tilim defar maa ti yow mi defar sab murit xesaw naa te fees ak lu soofa ak lu bon setal maa ki mbég yaa diggee juk murit doxal saa digg ak luy waral ak tilim te leeral ma faf def ma jant bu murit gërëm naa la xam naa ni maan nga ab sëriñ bu wér waande yal naa la mat ab murit te yal naa la saf saf sa bépp murit te yal naa la am sa bépp bu murit joxal bépp jullit lu seddu xolam joxal bépp jullit lu seddu xolam ba mboolem jullit yépp def say murit fobal say murit yépp nag teg ca kaw bu kenn gis ku suufeeti tey ab murit ku dul sab murit yow nañee sa murit te bul baati kenn re sa benn bu murit may dellu buuraat ci barke baylaat fente di abayaat ci mbër ma baawaan ma dil si wat tey ngir sakku ay may di peglu aw ay ci kii di baawaan jug naa ca teeloo ngir moo ma wax loo te ku mu wax loo faw nga taataan kon maa ngi taataan saa bol bi ngir naan sottil ma may naan yow mi di baawaan du gëdd say gaay yaa mat ndey ak baay ma mostu gaawaan woo naa la ay yoon ngir mucc ci noon fegal nga nuy noon ma mostu gaawaan ñu ñaan la ay may nga ñëw te ñuy may fegal nu aw ay ma mostu gaawaan ñëw nañ sa biir kër nga may nu ay cër ñëw nañ sa biir kër nga may nu ab cër daqal nu ay loro ma mostu gaawaan xam la du ak neen gëm la du ak neen mooy laa di ak neen ma mostu gaawaan soxna su mën góor te mel ni ab buur fes dellu bay tuur ma mostu gaawaan fes nga ci say may daq nga sun ay nenaa la yow ci ma mostu gaawaan Bamba la gi jël duy la nga feesala sa pippa ngay wal ma mostu gaawaan xuus naa ca fay wal yal nag ma tooyal may tooy ba géejël ci géej gi baawaan yaa jar di xaaraan topp la yalwaan ngir am nga ridwaan ma mostu gaawaan ñey góori yàlla xam nañ sa fulla
moo tax ñu wek la Maam Astu Gaawaan ciy waaju lay bañ xamul sa sañ-sañ yàlla da koy foñ ngir bañ na daanaan ku lay bëggee am lay ngeen ñi am amaan day yokku ak ngëm Maam Astu Gaawaan lakk na ay mbir ca Bamba may mbër ak lampu kay góor Maam Astu Gaawaan Bamba da la wax ngir yow nga jóg fa seet si ko lay wax Maam Astu Gaawaan leetar ba dikk nga seex ko lekk togg na jekki Maam Astu Gaawaan Bamba yónnee waan leetar ba dikkaat waxat ca ay baat Maam Astu Gaawaan dal ni ko dikkal njaarim te buuralang seet si ma diggal Maam Astu Gaawaan mu naa ko may ñëw am yaay ki war ñëw mag ñëpp naa xaw kii moo di kéemaan naa maa la gën baay te yaa di saawaay kon Bamba yow kaay kii moo di laanaan Seex Bamba liir ko keroog la yéem ko naa mooy ki sañ ko Maam Astu Gaawaan Seex Bamba ñëw na seet si ko raw na mayam yërëy na Maam Astu Gaawaan Seex Bamba ñëw na seet si ko raw na mayam yërëy na Maam Astu Gaawaan yow bëgguloo doom yabal nga tey doom ngir tee sa buum Maam Astu Gaawaan kenn mënu la safa Bamba la far safa te doo ci sax kafa Maam Astu Gaawaan jëmbal baranga togg nga sóor nga Seex Bamba am nga Maam Astu Gaawaan Seex Bamba moo amaat lu kenn mësul amaat te waaju mas xamaat Maam Astu Gaawaan Seex Bamba diir na rabam wa jam na ngir mbër ma ñëw na Maam Astu Gaawaan ginnaaw tukkim bi mooy ñibbisim bi la ñëw ci dun bi Maam Astu Gaawaan ndam yépp ñëw na suukar si ñëw na xorom si ñëw na Maam Astu Gaawaan ndawal gi ñor na toog lekk jot na ku gantu bon na ngir moo di ndaanaan Seex Bamba jël na sañ-sañ ya fopp na mën-mën ya jox na Maam Astu Gaawaan am ngay xasiida ak ay xasiida ya am mu fiida Maam Astu Gaawaan daa jàng Qur'aan ci weeru Ramadaan merloo nga seytaan Maam Astu Gaawaan sidd nga mbër yaa alag nga noon yaa ya am wilaaya Maam Astu Gaawaan man jublu naa la te tagg naa la yow bagg naa la Maam Astu Gaawaan man Abdu maay way ngir yaa ngi ñuy may te nuy fegal ay Maam Astu Gaawaan ku ñëw ci yow raw mucc ci ay caw fegal nu ak dew Maam Astu Gaawaan sàmm nga góor ña segg jigéen ña defar nga ndaw ña Maam Astu Gaawaan
may nga wusoolu gaa yi la woolu ba ñuy xandaalu Maam Astu Gaawaan ku Bamba nar fay ëllëg dafay xëy ci yow nga koy may Maam Astu Gaawaan yeneen yi ñëw nañ wali yi ñëw nañ siddiq yi ñëw nañ Maam Astu Gaawaan ku Bamba may xaas faw mu ñëw raas ni yow amoo maas Maam Astu Gaawaan xolam ba day feex ngir bëgg Maam Seex da ko neex Maam Astu Gaawaan xolam ba day féex ngir bëgg Maam Seex da ko neex Maam Astu Gaawaan jàpp na Maam Seex mooy na ci Maam Seex am na lu dul jeex Maam Astu Gaawaan day sant Bamba njukkal lampam ba ca biir ëttam ba Maam Astu Gaawaan doo mësa xaajal sakka di jeexala Bamba la ñaagal Maam Astu Gaawaan kafe gu Tuuba lay naan fa Tuuba tey jaamu Rabba Maam Astu Gaawaan kafem nga neex na batin bëri na ku mos caraw na Maam Astu Gaawaan kafem nga day mat kaasam ya day mat kafteer ba day set Maam Astu Gaawaan kafem nga day foor poobar da cay nuur ku naan xolam leer kii moo di kiimaan kafem du xormet suukar sa day mata du manqué ci wet li doy na kiimaan kafem gu neex ga ku naan caraw ga ku gantu sooy nga ngir moo di ndaanaan kum jox nga gantal kum jox nga gantu mu tëj sa buntu say mbir mu moytu lii doy na kéemaan ku ñëw mu buux la kafem nga may la nga am wusoo la Maam Astu Gaawaan jox na ko ay bëri yu làq ay cër ñu dolli cey xër Maam Astu Gaawaan lum bëgg day ama lum dàq day demaan man kooku laa gëm Maam Astu Gaawaan daa fonk màggal ba daa ko waajal kii moo ko xàggal Maam Astu Gaawaan yal nag ma may leer ci wayi tey buur ci gaalu tey siir Maam Astu Gaawaan barkeb Mawaahibu musal ñu ci raba ak lépp lun si ba Maam Astu Gaawaan yal nag ma gindi barkeb si ndiidi ñuy def di dindi Maam Astu Gaawaan yal nag ñu sedd ay may yu tedd ak xol bu dëdd Maam Astu Gaawaan man xam du may way wi ki jar way di sakku ay may Maam Astu Gaawaan taxawlu naa fara fegal nu aw mara te jur ñu ay may Maam Astu Gaawaan taxawlu naa fara fegal nu aw mara te jur ñu ay cër
mamastu gaawaan subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.